daal leen ak jàmm li yéene kaay xëy la fas yéene ñëw fara fàcce ko ubbil ma sulaal bi enquête yéene kaay lañ koy xëy mu taf nataal lu ko assemblée nationale ak discours goo xamante ne moom jiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence def na ko ca biir assemblée nationale ci teewaayuk ay lumaanu jawriñ yi ak président bu assemblée muy El Malick Ndiaye dem daal ci alxames gi moom jiital réewum Sénégal wax na ba noppi nag jàkkaarloo ak magistrat yi ñi nga xamante ni wàllum yoon ñoom lañ ko daal di gàll ci seenugu loos lam leen wax nag bokk na ca nañu fexe rek soqali suñum réew ci yoon képp koo xamante ni yoon dal na sa kaw ñu daal di dal kaw am te lépp loo xamante ni dañ koy atte ñu daal di koy tëgg ci yoon ba noppi nag di sóoraale ëllëg ca noonee la jaar moom jiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di leen xamal ne fi mu nekk nii réew mi nañu fexe rek ba lépp loo xamante ne ni ay grève la ñu moytu ko maanaam nu juddal ca saafara ba noonee kay ca boobee daje moom El Malick Ndiaye ak limaanu jëriñ yi muy premier ministre Ousmane Sonko ca noonee la ñu jaaree ñoom ñu defe ab retrouvaille maanaam gisewaat goo xamante ne jël nañ ci ak nataal ñi jël nataal kay ba noppi boole ci ay kaddu moom la yéene kaay bi xëye mu nekk ay boulangerie yoo xamante ne fi mu nekk ni ñoom la ñuy ñàkkatu mooy mburu mu ñu wàññi ba noppi nag mbir mi moometi lool seen kaw bu daal ñoom conférence de presse boo xamante ne def nañ ko lañ ca wax bokk na ca fi mu nekk ni ay boulangerie yu bëri ñoo tëj parce que lañ daan jaaye ak li ñuy jaaye léegi moo daanal seenuk njëg ba noppi nag yóbbu seeni entreprise ca guta waay naw sax ba waa baax na en tout cas daal nga jëg ka ñàkkaay ak mburu daal fii ci Sénégal mënuñ kaa bàyyi déedéet li ñu mënul bàyyi kay mooy ku jóge fa la jël réewum Sénégal jël ko nag def ko moomee la ba noppi nag di jël xaalis bi di ko mbuxum moom la quotidien daal di xëyee ubbil ma sunaal bi nga fekk nataalu Farba Ngom mi nga xamante ne fi mu nekk ni tey soo moytuwul dinañu dindi mbalaayu kiiraayam wante da gën a yéesati ca mbir ma mooy dëmb yemoo ak le 16 janvier 2025 moom Farba Ngom kay mu nga woon ca siège APR ak ñoñam te lu ñu waxul Ousmane Sonko ak njiital réew mi ñoom dañ kaa fàtte ba ci Farba Ngom ma jiite mbir ma ak ma waral ndaje ma bu dee parti bi ci boppam ñoom nag la ñuy déclaré mooy lii nga xamante ne nii mooy réewum Sénégal dañ ko bëgg a jaay doole la ñuy déclaré daal mooy maanaam liquidation moom lañ bëgg a def ki la di Farba Ngom maanaam tentative de liquidation ba noppi nag bëgg a jaay doole patamee ko yóbbu ko ci biir kaso gi inna lillahi way waa baax na te kat moom Farba Ngom nee na du ci arrière maanaam du ci daw yota mel ni Aïssatou Tall Sall moom da koy firndeel moo nag ne ko gis nga ñun combat bii ñu nekk waaw ci la ñuy gën a nekk à l'aise maanaam gën a am courage gën a xeex ci ko ñoom côté bañ nekkoon maanaam moom ba ñuy opposé wu waay ndaw samba mbir maa ngay pëcca xoode tey waa baax na en tout cas nga yëg a kay gi tey daal le 17 yemoo ak aljuma ci atum 2025 gii moom Farba Ngom dinañu dindi balaayu kiiraam ca biir assemblée dinañ ko fa waxtaane càmbar ko dañu koy toppee nag mooy coowal 125 milliards yoo xamante ne ni dañ caa gis turam moom Farba Ngom yéene kaay bi l'observateur xëywaat ji ca mu noppi nag di ca wax mu ne dem daal moom Farba Ngom dem na sax ba tudd ñi nga xamante ne nii ñoo fete ci nguur gi ba ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence mu ne leen yéen ñaar ñi kay yéen na xamu ngeen message bi nga xamante ne moom yàlla moom la leen jox waaye su ngeen yëppoo ngeen xam ne man yàgg naa pare naa bu yàgg parce que xamu naa ne yéen a ngi ci samay tànk sul tànk yi ñamee jam-jam Farba Ngom mooy wax bil journal bi yéene kaay bi l'observateur naa ma xanaa kay réew mi fi mu nekk nii ñëpp ñooy sàcc ñëpp lu tax nga wax ko nga may déglu rek mu nekk Tabaski Ngom nekk jigéen koo xamante ne dañ ko doon tul ci coowal xaalis mu tollu te 681 millions waaw loolu xaalis la de waaw du ris la maanaam ci pôle judiciaire financière moom mag Moustapha Diop mi ne tey ñu ngi ci biir kaso gi de moom kay daal lañ koy gar à vie foofee ca Mbour ca Saly bu tey ki nga xamante ne nag moo jiite woon entreprise bi ci boppam dëbb daal nañ koy envoyé fii ci Ndakaaru way naw samba jubal jubanti dinañ leen jubanti nag ki nga xamante ne nii ñoo dëngoon budget bu mu tafatina salu kookee di Farba Ngom ak conférence de presse koo xamante ne nii amal na ko dëmb mu ne Farba Ngom daal ci fam waa nee na du ragal maanaam du ci daw dara Aïssatou Tall Sall mel ni ku koy dëggal ñu ne ko ñun daal dañu daw yota ñoom mu APR état dëmb fipp nañu bil yéri kaay bi li Vox Populi la ko dalee page 2 ba ci 3 ak 4 Aïssatou Tall Sall ak ay ñoñom ba ci Farba Ngom ñoo ngay yekk lu mel ni xam njiital réewum Sénégal ak Ousmane Sonko premier ministre ba noppi nag teg ca di leen wax ne bu fekkente ne yéen da ngeen bëgg ay prisonniers su ngeen ñëppoo ngeen xooli ko feneen wante ñun jaay doole duñ ko nangu to képp koo xamante ne bëgg na kaa def résistant dëgg la ñuy woote fii ci réewum Sénégal da nga may seetal lii en tout cas ngeen jëg ngeen ñàkkaa yëg tey jàll moom assemblée nationale dina def li nga xamante ne nii moom la ko yoon may dina lever immunité parlementaire bu Farba Ngom way ndaw sàmm dina métti di métti ba métti kay moom la Vox Populi daal di xëyee mu nekk ñetti corps yoo xamante ne trouvé nañ leen foofee ca Louga ay nit yu faatu waaw mu nekk lu métti li métti kay ba jéggi taw mooy la xaw foofee ca Mbelax mu nekk ab élève boo xamante ne nii ci match de football la daal di daanoo cardiaque faral daal day jaaree ñàkk bakkanam ololo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñoo ko déggandoo gars yi nu ngeen ko gisee commenté leen ngeen wax ñu seen xalaat naka ngeen gisee li nga xamante ne nii mooy levée immunité parlementaire bu Farba Ngom tey maanaam dinañ dindi mbalaayu kiiraayam ngir mën koy tëj
ci coowal 125 milliards gars yi wax leen mu ci commentaire yi naka ngeen ko gisee jàngan jëf bu leen fàtte ngeen abonné partager vidéo bi day yokk doole seen bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngeen cay jot ca na mu gën a gaawee jàngan jëf ñu yendoo jàmm